assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dellusi ak yéen seen seen bi ñuy wax mirxaatul adab. téere bi ñu jàngale nii nag mooy téere bi ñuy wax al maqamatul xariri yi ñi nga toll ci maqama bi nga xam ni mooy ñeen fukk ak ñett ñu koy wax al bakriya. bismillahi rahmaani rahim. xakkaa nett leen alxaaris ibnu hammaam xaala mu ne xëfa bi wooyoon na ma al baynu teqali ko al mu tawwihu bay sànniwaate wa teqali ko tukki dem da ngay sori mooma wooyoon waxin la wa seyru ak tukkit al mu barrihu mu ay boo xam day sonlewaate tukki metti na de mu daal di may woo ilaa ardin ci réew boo xam ne àll boo xam ne yadul day réer sax bi xaa ci àll boobu alxiriitu gidd ki xam àll di yóbbu nit ñi koy fay foo demee day réer wa tafrax nga xam day tiit fi xaa ci àll boobu almasalitu jàmbaar yi sax parce que àll yu danger la àll yu danger la àll yooyu wóorul de foo jët ma daal di yëg bu ma dugg ci àll bi yëg naa maa loo xam ne yejitu dana ko yëg alxaairu ku gëlëm alwaxidu te wéet moom kese mën naa da jeg lu ne waraytu ma gis nag maa li nga xam ne konti nekkoon naa axiidu min doon ko moytu mooy tukki ci àll yi sori man dong wóorul de illa ani teewul nag man sa jaxtu encouragé naa xal bi sama xol almaz uoda ba de bu ñu tiital wana sutuma daal di jàjji soññi nit yi sama giléem gu loofu gi almajhooda ba de bu ñu sonal maa ngi ko war rek di tukki bis bu ne wa surtuma tukki continue sayra daari bi comme tukki kuy joué bi xit xëy na ci ñaari pion gagné wala perte dund wala dee rek al mustaslim kuy jébbal boppam leen xëy ni jëm ci dee wala ma asal ma continuer bay na wax di nekk ci diggante jaabal sama gileem wa zamil ak di ko calal façon dawin la wa ijazati milin traverse kilomètre baadi milin ginnaaw beneen kilomètre illa an kaada ba xaw tuuti asam su jant bi tajibu di sox tajibu luxa la wa diyaw leeru jant bi yeex tajibu di làqu guddi jege na far taxtuma tiit li islaami zalaami ngir jege ak lëndëm gi waxti xaami jay si xaam ak nara bëttu lëlu xaam benn doom la ci doomu yent yàlla noox ku moo jur ni ñu ñuul ñëpp kooku waxin la lëndëm gi lay wax guddi gi wala mu àddira xaw ma a actif ndax damay lem azayla samay bagage mooy mbicc mi wa artabit ma daal koy takk am artabit wala damay mbaral aleelu guddi gi xuus guddi gi dem wa artabit mooy tëñëx-tëñëxi saa bu ma àggee baax na wa bay naa ana ba nga xamee ne man u xalib maa ngi wulbati alxasma doggu lan laa war a def wa am taxidu may génne alxasma fagoro takkute góorgóorlu bu ko defee li ma décidé ma daal di koy appliqué tara ali laa séene dama feeñoo ma seen ko sabaxu jamalin benn jëmmu giléem mustasirin bu wéeru bi jabalin ci benn montagne ci heure yooyu de jënt baa ngi waaju so fata rajitu ma yaakaare ko xuudata moo réexin muy giléemu koy noppal parce que gars yi dañuy tukki rek ko man wa xasutoo ma jublu ca moom xas da moo siihin comme jublu ko aji moytandi ko wóorul de ki ba jëm xam nga xaw ma kan la fa isan rek asdanu sama njort kaxaanatu di gisaane ndekk li ma jortu noonu la wal xoodatu gilem ga xayraanatu gilem gu dëgër la wal moo riixi koo koy noppalu xadis dama la ma nga muuroo bi jaadihi mbàjjom ma di nelaw wak taxal mu tus ngaloo bi ruxaadihi yandooram ye ma ngay nelaw yu xóot fa jëlal suma toog inda rasi ci pegg boppam xëtë xëbb ba mu yew mi noxaasi ci nelawam ye fala mas dëxër ba nga xamee ne leer na sirajaahu ñaar lampi kanam gi bët yi wa axasa mu yëg bi man faajaa ki ko bett parce que bi ma ñëw yëguma rek nafar la dawe kama yen fir ko nu muy dawe almuridu ko gis lu ko jaaxal waxaala mu ne ma aqooka sa mbokk la ami zib wala till waxin la sa mbokkal wala till fa xultu ma ne ko dee bal da ngay teey xaabitu laylin man aji tëñëx guddi laa dal la koo xam ne dafa réer almaslaka yoon bi war a jaar loolu rek la nit laa comme yow fa addi lii leeralal ma dax laka ma taalal la yow itam sama tors waxin la
wax ma yaay kenn ma wax la maay kan rek ñu xamante fa xaalu lii mu ne ma li yasur na deñ xaan ko ci yow hëmm ko say problème fa rubba àqin bar na mbokk moo xam ne lakk am nga ko lam taalitu fekk juru ko umu ko si yaay waaw mu nekk comme sa frère fan sara door a deñ nag inde zalika ci jamono boobu mu wax loola isfaxi sama tiitaange wasara daal di rogalaat dem yoonam alwasana ngëmentu bi ma yeewu na kaari ba mu daal di rogalaat kon ila amaaxi ñëw sama ugg bët yi ci la sama xel door a dal nag ma tala nelaw fa xaala mu ne ma inde sabaahi ci suba gi yi xamante lay sante yàlla alxawmu gaayi assura riñaan bi yow mi fa naa ne dox bañ a tayal bu bët setee nga bëtt àll yu sori jege dëkk da nga kontaan de waaye nga naa nga fanaan ci àll bi ne wóorul fa hal tara est-ce que xalaat nga ma kama arakum li ma xalaat fa xultu ma ne ko inni naka man la add waaw lak maa la gën a nangul mi ne xisa ek sa dàll wi nga sol wa aw foq maa gën a mën a dëppoog yow mais nag xisa ek sa dund bi ngay sàq mi di ko wan fa sa daamu daal di béral bi mahabati cofeelam gum am ci man wa bax mu wax est-ce bi soxbati ci ànd gi ma ànd ak man sama ixtamal naa topp ñu sof suñuy gileem mu jiddee ni ñu dawee farlu ñun ñaar war taxal naa ñu laxas dem mu di li jéy ni ñu fanaane dox ñun ñaar walam na sal ñu continuer dañu noaani di jànkonteeg asuraari ñaan bi metti na de wa noaasi ñuy moy alkara ngëmentu lam ñu sant defuñu ko dañuy continuer ila an balaxa ba àgg alleelu guddi ga xaayatuhoo dayoom fa mu yem war fa daal di yëkkati alfajaru fajar raayatuhoo darapoom kon bët set na wala ma asfara ba nga xamee ne leer na alfaadihu aji gàcceel ñi mooy bët set loolu nëbbu day feeñ wala yabqa desul illaa waadihun lu dul leer te wasamtu laa seetloo rafiqa li rihlati sama àndandoo ci tukki bi wa samira laylati ki doon waxtaan ak man ci guddi gi yépp naka fa isan huwa abu zeydin la moom mi nga xam ne matlabu naas bi moo doon càkkuteefu képp ku doon publicité lu ko réer wa maalamu rasid mooy montagne ku bëgg a géndeeku boo seenee montagne dootoo réer fa de dinañu mayante tahiyatal muhibbayni muy nuyo ñaari soppe istaltaqiya bu ñu dajee baadal bayni ci ginnaaw teqale ko bu yàgg su ma tabaasas naa topp ñu yullente al asrar suñuy secret wata naasas naa ñu daldi weesaarante al axbaara xabaar yi bayri sama gilem gi nag yan xitu ma ngay xéexat minal kalaal ngir lot mëntu la dem wa raahilatu gileemam ga tasu ma ngay gaaw zafi horal comme gaaw baa njooli fa ajaba ni yémma istidaadu asriha dëgëru bindu gileemam bi wam tidaadu sabra ak yàgg muñam fa naanee ndox ba léegi sonnul fa axastuma commencé astasifu di seetlu jëw xërëha jëmmi gileem gi wa asaluhuma di ko laaj min ayna taxayyara fan la ko tànnee gi gileem fa xaale mu ne ma inna li haadi naaxati sama gileem gi am na xabar boo xam ni xulwal mazaaxati bu neex mos la buñ la ko leen nettali fi mu jaar doo bëgg a doyal maliha siyaaxati bu neex ak nettali bu xorom ak nettali fa in ahbabtu boo bëggee istimaahu déglu istuwaaru gileem gi fa ànnix dalay jaral nga gooral sa gileem déglu li may wax fa in lam tas bu la neexul falaa tas bul ubbi sa nopp nañ dem xaaras do bëgg xam-xam ndeysaan fa anaxtu ba daal di gooral li xaw lii ngir waxam je bi nit bi sama gileem gu loof gi wa dëftu mu ubbi sama nopp li ma yar wi ci la muy waxtaane fa xaala mu ne ma i'lam na nga xam ne anni naka man ista'radtuha laajte woon naa ko comme marchandise mu ñuy jaay dama ko laajte woon comme marchandise mu ñuy jaay la woon bi xadaramawta dëkk bu ñu xadaramawta wa kaabatuma jànkonteeg fi tax sa yàlla ci am ko almawta de jaral na ma ko de ay gilem kii wa ma zulma continuer ba ma ko amee ajubu di bët aliha ci kaw gilem gi albuldaana réew yi fu ne dem naa fa waate sa may joggi bi axfaafiha ci ndëggoom yi azraana doj yu ñaw yi ila an wajitaha ba ma fekk ni sama gilem gi xobra asfar la kii li ñuy wax express jéggi réew jàll ci beneen réew mun na ko waaw data faraar am nañu jàng loolu
mooy préparation yo daw boo defee nag sa dul noonu moom ngay war rek daw dem ci ën rëcc wala yàlla xaqoxa du ko yéeg alana u coona moom gëléem gi wala tu waaxiquha dégg nga du ko sonal dégg nga waj dégg nga wala tu waaxiquha dégg nga du rawanteeg moom waj naa u benn naag bu dëgg boo xam ne lex yi dafa dëgër naara bu la gën a dëgër lex gën laa yëkkatiku yàqu lex moo lay gën a gaaw wala tadri xamul ma la hina ulan mooy godoron mosul feebar buñ koy diw godoron di ko faj fa arsata mu daal koy fuglu bàyyi ko xelil xayri bu dee lu baax lu may doxi moom lay war wasari bu dee lu garaaw loo xam ne baaxul it moom lay war wa ahlal to amo daal koy wàcc maxalal bari wàcc waaye ko lu baax asar luy bégloo fa tafaq yàlla def nag an nadat mu daw mus mudda ab diir gisuma gileem gi wama lii awma qudatin benn gileem warukaay siwaha bu dul moom fastasartu ma yëg nag al asafa njàqare wastasraftu ma supp a talafa alkane xaw a dee sonn naa diggante boobu tu ma ranke naa ci wala surtout ma fàtte kulla rusin bépp musiba boo xam ne salafa jiitu woon ba mu masa dal wa makastuma sax salaasa ñetti semaine ba ñetti weer sax la astati umanuma in bi asan buur dem fenn wala ad amu musuma annaw ma nelaw illa xisaas lulul ci jëlal am na problème su ma axsa topp ma commencé nag fi istiqra il masaliki ci xañtu soobukaay yi yoon yépp wata faqudel masaarihi ak nemmeeku jaarukaay yi wal mabarik ak goorukaayu gilem yi waa naa man la astansi fóonuma min xasma gilem gi riixan benn odeur wala astaxsi waaye mbubboowuma yasa naagu mu riixan bu may noppal de naa ci génn sama xel déedéet wakkula ma dakartu saa bu ma fàttali ko madaha gaawaayu gilem ga fii sayri ci buñ daan tukki wan bira aha ak rawante gi muy rawante gaar gi muy gaar ñeme li mu baaraati tey rawante ñanaaw yi laa ani naqarima al iddikaar fàttali ko googu sama gileem gi wastahu ni daal damay ëpp doole al afkaaru xalaat yi bantuma ko muñ fa baynama ana ba nga xamee ne man fii xewaa i baadil ahyaay maa ngi ci quartier benn ci giiru arab yi yar gileem isrek sametuma dégg min sax sin benn waaye mutabaidin bu sori wa sawtin boroom kàddu mutajaridin bu xumb mu naan man dallat la hoo kan moo réer le matti yëtun war waaye xadara ma yëtun boo xam ne gileem gi gileemu xadara mawta la waxta yëtul bu dëgër jilduha deram bi xad wusma dañ koo lan ñaas ki feebar du ko sax dabati ci mbaaxu yàlla wa arruha ràmm gi mu ràmmoon xad wusma dañ koo dénga faj ba mu wér wa zimaamuha bernong bi xad dufar dañ koo lét wa zahruha ginnaaw gileem gi ka an xad kusira dafa mel dañ koo dammoon su ma jëbar topp ñu réparé waat ko ba mu dëgër gileem gi te si ndey rafetal almaseti jigéen buy tukki di ko war coono du la sonal de watu ini muy dimbale annasiyata ndaw doo gaaw màggat parce que coono bu metti day gaaw màggatal te gileem gi coono amu ci da nga mel ni ku dugg sa gaar rek doo yëg sax ni muy doxee wa tax tax dégg muy dagg moom gileem gi traversé almasafata naiyata distance yu sore wa tazalu lakk mu lay jegeelal abadan tusur da nga nee na mu daan it lu sori woon la yaxtew raadu ko ay aylo alwana tayal gileem gi tayalul de wala yaxteridoha musu koo gaar alwaja xar-xaru tànk wala tox wi ji gileem gi aaju woowul ilal asa yet pour dàq ko di ko dóor wala tax si gileem gi du moy fi man asa ko moy yoonam nekk ci moom moyul moyaanul lu ko borom sant lay def xaala abu seydi nee na fa jasmin daal damay ñoddi asawtu kàddu gi ila saidi ci ka doon woote wa basarin mu daal may bégal bi darkil faiti ci jotaat sama lu rëcc la ni mu waxi nii sama gileem la fala ma afditu ba ma àggee ilii ci moom wa sallamtu alayhi ma daal ko nuyu xultu loxoo ma ne ko sallim jébbaleel almatiyata war waay bi nga for wata salam ta nga récupère al atiyata kado bi indaaleel naa la kado fa xaala mu ne ma woo ma matiyatu ko sa war waay nu mu demee xufirat yàlla nañ li jégal xatiyatu ko say ñaawteef xultu loxoo ma ne ko mais sama gileem naaxatun gileem la boo xam ni gisatuha yaram bi kul hët bi comme montagne wa zurwatuha jigéen bi kul xubba comme xuba jàkk waxala ba xaa soom mil ul xol ba fees na këll
bu continué ko naa sax utiitu bi xa fayoon nañ ma ci isrini $20,000 isa xalaltu ba ma wàccee dëkk bu ñu wax Yabriin fastazat ma dollilu àll si ki nga xam ne axta moo fay loolu wa daritu ma xam ne annahu axta dafa juum gilem gi ëpp na loolu xaala Abu Zayd ne fa arada ani waa ji daal di may dumóoyu wan ma ginnaaw xéene samia ba mu déggee sifati sama melal gi ma melal sama gileem nga réer wa xaala mu ne ma lasta bi saaxibi loxatati yi nekkoo sama boroom li ma for du sa gileem moomuloo ko te man déggoo naa ne waxe fa axasuma commencé bi talaabi bi poñe ko wa asaratuma noor rek ala takzibihi weddi ko ma ne ko sama gileem la kay wa hamamtuma yittewoo bi tamsiix jalaabi bihi xotti jalaabi bi mu sol wa huwa yaqulu mu naan yaa haza ay yow mi maa matiyati sama war waay nekkul bi talibika di sa càkkutéef de bi tilbika baax na bi tilbika sa càkkutéef gileem gi ma for moomuloo ko fokk foofu arrêté la ani ci man min xarbika sa ñaw kay lam ñu ngi may xas nii wa adita nga bàyyi an sabbika dégg nga sabote gi nga may sabote nii nanga ma fegal min xarbika sa ñaw ko làmmiñ wa adita nga bàyyi an sabbika xas gi may xas wa ilaa bu du lool fa xaadi ni kalaame ma ilaa xakime haadal xay ci commissaire dégg nga giir gi albari ki nga xam ne moom ko set wicc la minal xay ci ndof moom daful de ko intelligent la fa in awjabaha lak bu fekkee da ko waral fa in awjabaha lak boo ko waralee ci yow def na enquête ne yaa ko moom fata salam nga jël win sawaha boo ko ngëbee an ko jox la ko fata kalam bul waxati Abu Zayd neen falam ara gisuma dawaa ak xisati lu saafar sama njàngat wala ma saaxa xusati wala sama neexu fot pour ma nekk à l'aise illa an aatiya loolu ma dikk alxakama ceg commandant bi wala lakk ma doonte damay pes jar na ma ko fan xar naa ñu daal di gaaw ila seyx jëm ci paa boo xam ne rakki ne nisba ku dal ak samp la paa bu calme aniixil isba bu yéeme kaala gi rafet na Yoonas dañuy wettali ko mel ni ci moom sukkoona taayri dalug njanaaw dañuy ñëw tong ci boobu yaakaar ne ëkk la dana dégg waa li ci gën a neex mooy lay sabel jaayri musul nekk ku jeng fan darat ma daal di jañu atazal ba di jàmbat tooñaagariti xulto rek sama gileem gi mu far bañ ma koo jox naan ma lii waaye te àll may wane sama naqar ak sama mettit wa saaxibi sama waaji ma àndal mori ba mi ngi noppi la yeta ram-ram waxul dara xata iza nasalt ba ma yulli ki naanati li nekkoon sama tungaari ci ay fett waxin la li ma bëgg a wax yëpp wax naa ko la bëgg a wax waxadituma daal di faj lu baaneti sama aaju mi na xas ci histoire bi njàngat bi nettali naa ba wax naa ba doyal daal abarasa dégg na mu daal di génnee commissaire génne nax leen benn dàll razinatal was ne bu 10 poids maxda wat boo xam ne dañ koy préparer li maslikal xas ne pour dox ci suufu sonjaan ay bot yu dëgër waxaal mu ne ma haadihi lii alit mooy li nga xam ne aratu moom laa xam le waa ji ma àndaloon ma wax loolu de mu génn ay bot ne ma lii laa doon xamle ne moo réer moom laa for de ab bot wa iyaxa moom mi wasut laa doon melal de fi in kaanal bu nekkee nag xiyé moom bot yii alit mooy la nga xam ne oxtiye bi xaa fay nañ ca isri na $20,000 waa huwa ka ko fay nekko mi na moom sirina bokk ñi am gis-gis de faqad kas ba waxul sax lu am fii daxwaaw la muy woote boo ko laaju du la fay dégg nga moom waa jooju wa kabura garaaw na sax maftaraw la mu sos day wax rek doo la ci fay loolu allahuma waaw illa an yamudda loolu dafa tàllal xazaalahoo loosam wa yebeena mu biral misdaq maa xaaloo dëggug la mu wax xanaa moo wax waxi daf la yéefar waxoon ne allahuma in kaana hadha huwa alxaq min indik fa amtir alayna hijaratan min as-samaa'i ne fekkee li ma wax giléem gu ma for du sa giléem fekkee moom du loolu nañ dagg doxam nañ ko dóor ci dox loolu waxi dof la mooy waajala fay loolu wérul loolu la bëgg a wax ka kii waxi no arab la terme arab la waajala fay loolu wérul giléem gi jërut loolu fa xaal daal di wax alxakma commissaire bi ne allahuma yow boor xafran maa ngi lay ñaan njéggal wa jaal ba commencé moom commissaire yu xale bi du wëlbati an nax la dàll ba bot ba bat nan wasaar ci biir ci biti sama xaal amma haasi naalu bot bii fa naali sama bot la waa ama matiitu ko sa waruwaay bi sa giléem fa fii raxli ma nga sama kër dañ ko doon kayitloo waaye xam leen ne giléemam la fan xat buural
li ta soll bi naaxati pour récupérer sa naaga ba falta nga def nag alxayri yiw bi xas bi taaxati ko sa kemt laay kàttan li nga xam ne giléem bañ ko foree ba léegi nag ñu ngi koy sàmmi di ko wëgg nag di ko toppatoo nag il faut nga bàyyi fi dara nag fa xamte ma jëg waxultu ma ne ko uqsimu bil baytil atiqi zil xoram wa taifina al aakifina fi l xaram innaka nicma man ilayhi yuhtakam wa xayru qaadin fi l aaribi xakam faslam waddum dawma naami wa naam waykat le neen uqsimtu maa ngi gën bil baytil atiqi ci néegu ci sànba di kaaba gi zil xoram ba ne xam ne borom ormal ñëpp ko ormal wa taifina maa ngi gën ci ñafa sax ñi nga xam ñoo koy wër al aakifin ak ñafa sax fi l xoram ci armi makka innaka naka yow qaadi nicma baax na man yow mi nga xam ne yow takam dañuy atte woo ilahi jëm ci moom wa xayru qaadin attekat bi gën ci atte yi fi l aaribi ci arab yi waxin la xakamun mooy attekat bu dëggu faslam yàlla nga mucc waaye wadum yàlla nga sax dund daw ma naami comme saxu baa njoole wa naam ak juru kër fa ajamu daal di tontu moom commissaire bi min xëy rawin ci lu science waykat la de ne ko fa di xala wala aqdi nii ne ko sax dafa fas yéene dafa gaaw rek wax waxaala mu ne jësiyita an suk rek xayran yab naa am islastu aw sawjibu sukran yultazam sarrul anaami man isa stuxdi zalam sama man isturci falam yar alxaram fa zaani wal kalbu sawaun fi lxiyam gisit yàlla nañ la fay xayran yiw an sukrika ci sant gi may sant yab na am yow sama doomu bàyyi tax is parce que las asoju man mérité wu ma sax sukran ñi dama cant yulu tasam boo xam dafa war ci man de sarul anaami ki yées mbindee fi man mooy ko xam ne isas tux de buñ ko atteloo zalama mu tooñ soo man topp ki nga xam ne usturaye buñ ko sàmmloo falam yaradu sàmm alxoram ñi ñu war a ormal fa daani ñaar ñëwal kal bu ñoo xaj sawa on benn lañ fil xiima ci valeur su ma indi ko nafasa déggal na bay na yeddee mu jiituma man koo xam ne day jiituma topp ci salam moo ma jox annaaxa sallama ili moo ma jox annaaxat sama giléem wala ñu yem tànn ali nattuuma sax di ma këyitloo boobu lañ ma jox sama giléem ma neexa leen daal di kontaan fortuma daal di gontu dem na jiixal arabi di ko fajo aajo ajuru may diri zeyla tarabi bi ci kontaante wa aqulu ma naan yaalal ajab man de yéemu na sama giléem gi feeñ ne alhamdulillah qaal alxaris na xamam ne ma fa xultu lahu ma ne ko tallahi maa ngi gin ci yàlla ne laqad atrafte yow indi nga kéemaan wa hërëfte jéggi nga dayoo bi ma arafte li nga xam yow li nga xam bari na loo ne xam nga ko yow fa naasatu ko laa dama lay laaj te yàlla tax yow Abu Zayd dama lay laaj xël alfati is mas ngaa fekk yow asxara minka ku la daqa njibar balaaxan ci wàllu balaaxa ku la gën a neex wàllu fasaaxa langu arab wa asana mu gën laa rafetle li lafsa ci baatu arab seex duñ koy tëgge fa xaal ma ne allahuma waaw naam bien sûr bas naa fekk sama muus bi yëpp de mosoon naa dem ci dëkk bi ma jaaxal fas tamit déglul wala am te nga xéewuloo sa nopp nag nga déglu konte nekkoon naa asamti di dogg xéena ëddi hëmdu dëkk bu ñax tuhaama laa tukki woon tuhaama bu dee xel rek laa ilaha illa kuy jaay xel mu rëy ba dem tuhaama sa yeboo nga toog ba ma tukkee tuhaama ala an tax sama ne woon dama bëgg wut zainatan jabar foofee ci dëkk ba li tàkkoon nag pour na nekk moo ay nett lii di ko may dimbule parce que dem ci dëkk bu di liggéey yoroo fa jabar sax wóorul daal fa xiina tax ay dama xamee ne war na alxit bu labat gi almuli bi koy aji soxla parce que boo labatee ba labatee pare ba takk da ngay toog nag liggéey wa kaada xaw tuuti al amru mbir mi yestati bu di dëkkër maa ngi dund yaakaar dajale naa lu ma takk jabar waaye nag booba afkar laa xalaate fikral mutaharrizi xalaatu koy moytendi ko minal wax ma ci ay defi xam nga dama def woon wóorul de dama bëgg am lu mu wóor door takk jabar ci dëkk bi almuta amil koo xam day settantal kay fa masqitu sëhmi naka jamokaayu fett gi kooku waxin la yaa ngi seen gaynde ne danga koy fett xool ba baax bala nga bàyyi sa fett mu dem ay bu ko dalee foo xam ne du daanu am nga problème il faut nga settantal wa bitt ma fanaan lay liti sama guddi ku naaji di diyal alxalma sama xel bi almuazaba ba di bu ñu mbugal bu xalaat dikkee coono ñëw ne wa xali bu may wëlbati al asma dogu al muzabzaba boo xam ne xel yaar la naa takk ak du ma takk kii laa takk ak du ma takk kee illa an ajmaatu ba mujj nan laa def ma dogu ala an usir ma ne damay yeewu bu njëlee
bu ma yeewoo wu saawara ma diisoog aw wala man ubsiru ku ma njëkk a gis rek ma waxtaan ak yow loo ma digal ma def loola parce que man jaaxle na nee na falama xawadat ba nga xamee ne dee monte na azulmatu lëndëm at naa ba ay baasam waxin la bët set wala daal di wanale ginnaaw asuux bu biddiw yi doon takk aznabaha seeni geen bët set na biddiw yi dem nañ xadatu laa xëye xodwal mutaarif comme xëyu aji gisaane ñoom dañ daan dem dàq picc yi bu naawee jëm ne bala ñooy yeew ci leen di dàq ñu xam ne kon léegi kon comme picc ma naaw na jëm ne kon nangam ak nangam wab takar ma daal di teel ibtikaar mutaayif comme teelu aji gisaane ko njëkk a gis rek la nga doon listixaar xaj na loolu nga am résultat teel naa xëy daal fan baraal yi daal may dogale yaa foon benn waxambaane laa dajal de yaa fi mooy xale bu góor bu masoorul ndaw la fi waj yi nekk dañ ci kanamam gi saafihun taar xale bu rafet xale bu góor fa tey yemontu ma daal di barkel bi manzari ca taaram ba albahiji bi aji rafet dëkk bi civilisé seen xale yi sañ rafet nañ te civilisé te set wastax daxtu ma daal di sàkkoo tàllu rayuho gis-gisam fii taswiji ci takk jabar ma ne ko booy kaay mu ñëw ma ne ko man dama bëggoon takk jabar dama la laaj sa xalaat xale bu ndaw fa xale ba ne ma dëkk bi wóolu nañ seen bopp de am nañ xel de xale ba néew ko paa xale bu tolli man nga dema laaj loolu waxu ko de xale baa ngi koy wax li mu xam xool lim ko laaj ni ko awa tab xiixaa da nga bëgg sàkku jabar ji nga bëgg a takk awaanan mu nekk jeeg nga bëgg a takk aw am bikran wala jànq boo xam to ana dañu fo ak moom fa xultu ma ne ko ixtar li tànnal ma rek maa tara li nga xalaat fa alxaytu sànni naa ilaki ci alxura buum yi man loo ma wax rek moom lay def doy loo naa sa xel fa xaala xale ba ne ma ilee ci mën la jëm attab yu ne leeral waaye waale ko yow la war attax yéeno ràññee de man dinaa la leeralal rek yow nag yaay tànn léegi waaw duma la force ne la takkal kii de paa wax dëgg yàlla fas ma déglul xale bee wax de ana man afdika danaa la jotoo baada daf ne aadiki ginnaaw suul say noon lii dal na xel moo fekkoon ay noon jàppale di la sonal dama leen di suul ba par door laa yewi amal bikru jànq moom nga bëgg a takk kaay ma wax la ci jànq fa dorrat mooy wërusu dorra ba almaxzanul bu ñu magasiné kenn mësu koo génne kenn laalu ci dara mu nekk lu am valeur moom jànq wal baydatu mooy nen ba almaknatu bu ñu kaste nen bu kenn mësta bën nen wala jënd nen gis nen bu bën est-ce que da nga ko jënd jànq mooy nen bu kenn mësta bën wal baakooratu mooy première meññent al janit bu ñor xom bu ne xaal ñor na ya njëkk a génn dañuy neex bu xaal de rak boo jëndee day naqari du saf dara jànq nag mooy première meññent wa solaafatu mooy sàngara ba alhëniyatu dégg nga bu neex a jàllale jus la solaafa benn jus bu neex bu sedd boo ko di naan day yomb a jàll raisin lañ koy liggéeyee mooy jànq wa rawdatu mooy dër ba al unuf bu naat dër bu naat gàncax yi rafet nee na jànq ba tey wa tax mooy caq ba alisi bi nga xam ni samu na seer na wa sarafu mu am valeur mooy jànq la muy dandi saxangaan mësu koo tilimal laa ma seen aji laal wala tax zaha mësu koo sol laa bi seen aji sol bu doon bubu kenn sologu ko wala maara saha mësta jëflanteeg moom aabi suñ koy caaxaan wala wakka saha mësta ama moom rapport taama suñ koy laal foofa lañ ko teg toog di xaar borom kër wala ha jànq am na al wajhu kanam al hayyi bu am kerse du sigi sax xoole ndeysaan kanam ko am kerse boo ko xoolee xam ne ki ñàkkul kerse de wa tarfa ak petu bët alxafi bu suufi ci suuf lay xool ndeysaan moom jànq walisaan ak lammiñ al ayyi bu lot jànq du wax ba wër la wal xal ba ak xol ànnaxi bu set wicc wicc amul kiñaan amul soxor amul bon xol moom jànq su ma xëy topp moom jànq
ak dum yitu mooy poupée doomu tubaab yu ndaw yooyu dum yee poupée al mu laayibut boo xam day fay yow moo tax arab gis nga ndeysaan jongam war fa mu tudd la dum ya wala loxbut mooy foyukaay ba al mu daayibut boo xam day kaf ak yow moom jànq wal xasaalatu mooy jongama ba al mu xaasilatu boo xam day amurante ak yow wal mulhatu mooy xoram sa alkaamilu su mat sëkk mooy jànq wal wi sax mooy muuraay ba attahir bu laab ba alxasi bu bees pull wa daj mooy ki ñuy àndal koo alisi koo xam ni yu sibbu dalay def toujours waxambaane wala yu sibbu waaye du la màggatloo di la bee jaawloo wala ndeysaan moo tax ko de ba nekk mag takk jànq na tax sa na nga waroon a gaayu màggat day du gaawaay ci noonu xale bi wax na de wa ama sëy bu jeeg nag fal matiitu mooy waruwaay ba almuzalalatu ba di bu ñu tàggat xam nga bu jëndoon naaru góor fekk ñu tàggat ko ba mu mokk nga ñëw rek takk sa saret day yomb day neex na de loolu jeeg ngi noonu de wallu natu mooy ñam bi almuajjalatu bi ñu gaawee ñam bu ñu yekk denc frigo da ngay génn rek tàngal wala nga nekk dem marché taalaka waas déet kon jéeg noppale na de paa baa ngi déglu rek Abu Zayd mi ngi déglu rek wal bixiyatu mooy càkkuteef ba al musahlatu ba de bu ñu yombal fi ne boo doon takk jeeg loo am rek ñu may la kenn du la sonal indil góor sax lañ lay wax léeg-léeg wa tabatu mooy borom xel mu ñaw ku intelligente al mu aliltu boo xam da lay dolli mais du la wàññi mukk yokk rek wal qarinatu mooy xarit ba al mutahabibati boo xam toujours day def loo xam day tax nga gën ko bëgg da lay soppaloo boppam da nga ko gën a bëgg moom jeeg xam na ay feem yi muy def du tànga soxal mukk sey ko tax a jóg wal xalilatu jeeg mooy xarit bi nga xam ne al mutaqarribatu day jaamu yàlla ci sëy ba moom gis nañ sëy jaamu yàlla la kii du la sonal wasanaaw mooy liggéeykat ba al mudabbiratu ba nga xam day settante liggéey da koy teg ci yoon lépp mu rafet am na ci xam-xam yàgg na ko def wal fatinatu mooy ku intelligente al ku muus al muxtabiratu koo xam ne am na expérience ci lépp ki dara taggatémbe xam na affaire yi nu ñuy yore kër nu ñuy gérer su ma innaxa topp jéeg nag waxu jaalatu raaki bi encore mooy yàkkamte ku bëgg a war bëgg a war fas fekk takk nañ teggeeg yépp lay tay ne la jëlal daal def berdonga yépp te da nga yàkkamti de wa un sootatul xaati bi xam-xam lay jàngale de mooy raccantalu koy labat xam nga raccantal da ngay ñodde rek mu feccee ko dafa nekk di lijjanti pilote bu lëj déedéet wa qu'datul aajis mooy waru waayu ko lot yow mën a war fas mën a war gileem gi yow mën a war fas bi tàggat nañ ko comme que lot nga jëlal lii waaye nga damay wuti fas boo xam ni fas bu dëgër bopp la ma nekk fa di tàggat mu di ma daaneel da nga may jóg loolu lépp coono la wa nuhzatul mubariz mooy occasion kuy leewaatoo ya da ngay leewaatoo bëgg da nga am combat bëgg am victoire dëkkal jeeg aari ko taa joggareem la yinatu lu nooy la jeeg amul benn problème wa oqlu taa gàllankooram yinatu lu jàppandi la wa dixlu taa secreem mu ta baynatu fis na ba pare wa xidmatu taa liggéeyu jeeg mu zeynatu lu day rafetal waaw kii mooy jeeg kon jeeg baax na de góor gi xale bi nga wax ak Abu Zaydin mi ngi noppi sax Abu Zaydin ñi matu la tontu xale bi ne ko wa uqsimu giñ naa ne la xat sadaxtu dëggal naa fi naa leen ñaar yi ma melal li ma wax ci jànq dëgg la li ma wax ci jeeg dëgg la wa jalawtu feeñal naa al mahëtëy ni ñaari jongama yi jeeg nga nii jànq nga nii léegi dama lay laaj fe bi ay yétima ana ban ci ñoom ñaar xëmala gëlëme xal bu ko sa xel wa ala ay yétima ban ci ñoom ñaar jeeg wala jànq xaamala tax rabu ko sa borom lan nga bëgg borom bi defal la ko may la jabar jànq wala jeeg
xaale daal di wax Abu Zeydin fa raaytu ma gis affaire bi jandalata muy benn doj boo xam ni yetti xaw da koy moytu almuraaji mu kiy jam parce que doj xeer boo ko ngandu doj boo ko jamee ci wala del si waat de war nga xool baax ni ngay sànnee watut maa ñu war a nàccal min haa ci loolu almahaajimu ndëggi naaru góor yi dawal ba sonn pour am information bu leer door cee dugg illa anni teew nag man xultu loxo wax naa ko ne ko ah man kuntu nekkoon naa sameetu di dégg ñu ne ànnal bëkkra jànq asadu moo gën a foor xobban ci mbëggeel déggoon naa ñu di ko wax wa axlu moo gën a neew la xibban ci wor jànq c'est rare mu lay trahir déggoon naa ñuy wax loolu de fa xaala ba ne ko la amri ginnaa sama dund ni xat xiila wax nañ hazali walakin waaye kam xawlin bar na wax joo xam ne asa day lor de kon def mel ne sa xelan ci jànq kon yow paa waaye xakka yow de yërëm naa la jànq nga bëgg a takk jànq moom nga bëgg a takk ama hiye xanaa du jànq nekkul ne almuhrid mooy aw mool xam nga moolu fas al abiyatul inaan bu lank birdong na nga dang fekk aw moolu fas nga ne ko dama lay saxal birdong wulaay cooli dina bari wal matit mooy waruwaay ba al batiyatul izaani bu yéexa mokk bala nga ko tàggat ba mokk ba nga am ci ni nga ko bëggee du gaaw de wa zandatu mooy mbéy bi ñuy taale al mutaasiratul ixta bu jafe taal da ngay xos ba sondu takk muñ rek bul yàkkamti wal xalaatu mooy pale al mustaazabatul iftitaahi pale bu ñu belandi bu naqare ubbi mooy jànq ci nga bëgg a dugg su ma inna ma unataha dépense jànq kasirat dafa bari de paa est-ce que sa poche att na ko jëndal ma diw jëndal ma nërale jëndal ma pastel jëndal ma mees hey bala ci dugg xoolal baax ma unataha liggéeyam yesir lu néew la du sa mbindaan wa isratuha ànd ak moom salafatu ak jombala jombulu loo ko bëgg a def loo day lank du ma sa jaam du ma sa mbindaan loolu la lay tontu wa daalatu ak jongeem mu kallifatun lu togge coono la parce que day jéem a doosi ay moromam am loo xam ne ay moromam amuñ ko dañ ko wuddee wa yeddaxaa loxoom xar xaaw loxo bu texet buy financé du contrôle de bu jeexee yoonam nekku ci yaa ci dugg am nga ko wuti ko fitna taxaa fitnaam sama dafa tëx bu fa jéem di ko jéem a yedd sax du la sax déglu waari ko taa joggareem xas naaw lu ñagas la waxin la de wa layla taxaa guddi jànq al layla ulu lëndëm la affaire yombul de wa fi riyaadatiha nekk na ci tàggat jànq ana un coono de wa fi xibratiha pour nga xam ko nag attention nekk na ci xisa un muuraay wa taalama axzat jànq yàgg naa gàcceel almunasila ki wàcc wa farikat mu daal di jëppi almuxaasilu ki jéem a amurante ak moom dalay jëppi ba max la wa naqat bu merloo li lépp dëgg la alhësale kay kaf dan la xaw ma kafuma ba ma wa adrak bu daal di toroxal moom jànq alfatixa kuuy albazila bu ngande ko am day jaay na ngand gi la mu tukkal la kuuy la ba ci jànq mu toroxal la a bari na de sa njàmbaar googu teg ko ne su may naa topp jànq aliti mooy ki nga xam ni taqul dalay wax carrément ana man albas damay sañ sa waaj lu suma toog fatlub na nga sàkku man yut liqu kuy dem marché waye bu su muy tëj waañ bi di bale man du ma sa mbindaan di fa xultu lahu ma ne ko waaw léegi nag fa ma tara lan nga xalaat nag fii say bi ci jeeg daw na xel ma nekkatul ci jànq nee na jeeg la xel ma ne léegi yaa aba tayib ay waay yow xale bu baax bi ngi koy neexal de Abu Zayd mi ngi neexal xale bi fa xaala bi nag way xakka ay waay paa yërëm naa la de kon jeeg nga bëgg a takk jeeg
yow atarabu da ngay xemmem fii fudalatul maakil ay ndesite lekk nit ñi lekk ba maccaan mu des ay ndesite bool nga dem naan li ngay lekk wasu maalatil mënahi ak ngaccit naanukaay gaa yi wëgg ci mbalk yi ba ndox ma nëx nga naan li ngay ngacc wa libaasi ak koddaay yére al mustabzal bari bu ñu sol ba summi ko nga dem di fóot di yëlëb di sol loolu tere dem ci boutique ba xotti yére yu bees wal weexee ak ndab la al mustamali bari bu ñu jëfandikoo ay kaas azete ay palaat azete ngay wër di for yow mi takk jeeg wa zawaxati moskat ba al mutatarfati ci cetu làmmiñ jeeg boo ko takkee day ñëw mos ci cetu làmmiñ du ko wann de bu neexee mu tàqamtu ko toog bu naqare mu yàbbi ko dem yoonam de yow nga ni jeeg nga bëgg yow wal xaraajiti moom mi nga xam day génn al mutasarrifati doxal lu ko neex loo ci mun damay dem sama famille sama bàjjen laa doon seeti sama càmmiñ loo ci mun wal waqaaxi ku ñàkk kersake al mutasaliti kuy jànniwaate boo ko jéemee yilif ba ko toogloo bu la jànnee doo waxaat yow wal muxtakirati ki nga xam day denc rek loo ko jox mu denc ko natte ko de al mutasaqit day lay merloo parce que li ma la joxoon jeex na la lay wax noo ko def xawma ko sama soxla laaj faj sama kalima taxa topp kàddu jeeg mooy kunti nekkoon naa wa surtout ak mujj naa ay waay ndeysaan da lay wax ne àddina tëre di ko xamoon ni dinaa ñëw fii ak sama jamono ni mu neex woon wa taala maa buuxi yàgg nañ maa tooñ wa taala maa buuxi yàgg nañ maa tooñ fa nu surtout ñu dimbale ma wa sattaana ak am différence bay na léegi diggante tey wa am sa ak démb xool tey ni météo ak démb ni mu neex woon wa ay nal xamaru ana weer wa sama jëkkër ju njëkk ji ndeysaan comme weer la dalay niital du la lakk jàmm rek mi na sam si jant bi jëkkër ju bees neen ab jant lay lakkaate dafa soxor munoo fekk ba mu gërëm la nag jëkkër ju njëkk ji kese lay gërëm wa in kaana doonte nekkoon na alxanaanata xanaana mooy ko mosoon a sëy ba tas wala mosoon na sëy du tee loolu la lay wax al baruka donte nekkoon na barook mooy ko xam am ay doom yeneen doom lu tee loolu la lay wax da lay wax ne bëgguma ci dara wata maaxata donte nekkoon na ko xemmem sëy bëgg na sëy de al halooka maa ngi jégalu ci kàddu gi mooy donte nekkoon na ko xooñ soxla nag lu tee loolu la lay wax loolu wax mu ko bëgg naa fii jeeg alxulu mooy jéng alxamilu bu teeñ jéng bu teeñ ñu tëj ko yóbbu caabi ji mu am ay teeñ ñu lay matt muñ rek nooy def dugg nga ci muñ kase wala jër ko mooy góom ba alisi boo xam laa yeen damele du nàcc gis nga góom bu dul nàcc kenn mënu ko faj jeeg na mooy góom bu dul nàcc muñ kese waaw fa xultu loxo ma ne ko abu zeydin nee na ma wax xale bi ne ko fa hal tara kon yow dangaa xalaat an ëtt rax bu ma labbewu bañ a takk jabar kon comme jànq baaxul jeeg baaxul wa aslu ko ma sóoba hazal mazhab ngir mii mooy nekk labbe bañ a takk jabar fan tëxëri ni xale bi daal may gëdd abu zeydin gis na ko jaaxal de inti hëral mu addi bi comme gëddu ki yar inda zallatil mutaaddib ci tarxiisu kamu yar bu defee nag sa dul noonu ay heure nam ko yuuxoo sama xaal mu ne way la ko jógal fi yow a taxte di kon da ngay roy bu ruhbaane labbe yi ne doo takk jabar wala xaqute dëgg xadis sabaana leer na ufin lakk cim sori ma pa wala wëx ne ra'yika sa doye di xel yow amoo xel wa taban lakk cim yaa toskare wali ulaay ak ñooñe labbewu aturaake xanaa yow
maa samiti déggoo xanaa boo jànguli dégg nga ñu ne bi an la rahbaniyati fil islam ay labbewu bañ a takk jabar amul ci islam de aw maa xoddis la xanaa boo jàngulit xanaa yow waxaluñ la bi manaakihi nabiyika ne sa yonente alayhi salaam mas na takk soxna takkoon na soxna ah su ma amaa taalama xanaa xamoo ne anal xarinata saalihata jabar ju baax tarubbu mooy yéwénal bayta ka sa kër de lu sa kër raf-rafet bu amul jabar kër gi du dara watu la bi muy wuyu sawta ka sa kàddu wa tax da muy suufeel tarfaka sa petu bët boo amee jabar doo fa gëne taxawal ñàkk fay di kenn ko di nga di ko cokkaas watu tey muy neexala arfaka sa xet jabar ju baax jabar boo ko amee du la bàyyi ngay génn mal civilisé di xeeñ lu naqari di sol lu tilim du la bàyyi ngay def loolu da lay toppatoo nga ne yow doo takk jabar da ngay làbbiwu wa bihaa ci jabar taraa ngay gis sa xorata ay naka si seddaayu xol wallaay boo tekkee jabar sa xol day sedd sa xol du tàng mukk wa rayhaanata anfika sa naataange dund da ngay nekk à l'aise foo toll yaa ngi bég wa farxata xalbika sa mbégte xol wa xol da zikrika ak sa beelu tur ëllëg nga am say doom kenn du la fàtte wa tailati yow mi ka sa avancé tey waxadik ak sa ëllëg ci jabar nga ko mën a amee waaye yow góor gi yow Abu Zayd la xale bi wax de fa kay faraxib nag ngay sibe an sunnatul mursalina et doxalinu yónent yi yàlla yónni ñu gën ñu fa takkoon ay soxna nga naan doo takk jabar wa mutaatal muti ahlina ak xéewalu ñi am soxna xéewal la de dugg ci nga xool nga naan doo takk jabar da ngay làbbewu wa siraatil muhsanin loolu mooy yoonu ñi sangewu mën a téye seen bopp jaamu yàlla bañ a caaxaan lu leen di yàqal seen diggante ak sa borom nga doo takk jabar yow wa majlabatil maali xanaa xamoon jabar day ñoddi alal boo takkul jabar doo am dara wal banina mooy indi ay doom di jabar wallahi maa ngi giñ ci yàlla na xat sa ani naqare na ma yow paa fii ka ci yow maa sami'tu li ma dégg min fii ka nga di ko wax sa gémmiñ yow foo nekkoon su ma aara topp mu wan ma ginnaaw moom xale bi Abu Zayd mooy nettali de i'raadal muxdab kum wanu ginnaaw ku mer xale bi damaa mere damaa jéppi dem na wan ma ginnaaw wan naza mu daw naza waanal ansub comme daw njéeréer naaw dem yoonam waxin la xale ba ne man yow duma taxaw ak yow sax pas yow parce que amoo xel fa qultu lahu ma ne ko xaatalaka laahu yàlla na nga dee ay yow attantal ko da ngay dem nii mu ta baxtiran ngay tiitaru parce que ne nga man aw ma xel wata dox di nga bàyyi mu taxir may aji jaaxle Abu Zayd jaaxle na fi nag xale ba bàyyi na ko dem xamul lu muy def fi mu ne nii fa xaala xale ba ne ko yow asna ko dama jortu yow nii te dox da ngay wootelu alxayrata jaaxle waaye yow war nga am xel xanaa li tajluta pour nga jéem a dëgëral umayratan caaxaan fo bañ a takk jabar baaxul de wa tas tax ni bu ko defee nga doylu anil muharrati bañ a takk jabar loolu nga bëgg foo xultu la ma ne ko xabbaha allahu yàlla na yàlla bonal sa nag sa njort wala as bu yàlla béjjaawal xar nag sa béjjéen mooy yàlla boo gudd fan loolu la ko bëgg a wax parce que xale ba dem na bàyyi ko Abu Zayd xamul ci lu mu ne su ma rox topp mag gontu dem anu bàyyi fa xale ba Abu Zayd mooy nett maraaxal xasaan comme gontu comme demu ku rus am naa gàcce de nekk man awma xel wa tubtuma tuub men mu saawarati sibiyaani pour lan dem di diisoog ay xale dootuma ko defati mukk xaala xaaris na xamaam ne fa xultu loxo ma ne ko oqsimu maa ngi giñ bi man ci buur ba nga xam ne an bata moo saxal al ay ka gol ba mu naat anal jadal discuté daal men ki ci wala bàyyi ko ilay ki ci yow lay dellu fa axar mu daal di suufeel fi daxi ki ci ree mu kontaan wa tari ba mu kontaan tar batal mu dëxamig comme kontaan bul faale sama xaala mu ne ma al ixu wannal al asra lem gi wala tasal bul laaj waxin le fa axastu xaaris neen ma commencé nag aussi bu di xaababal fi matixil adabi ci tagg xam-xam neex na wa fadlu may gënal rabuha borom xam-xam ala zinas bi ci borom alal ma ne borom xam-xam ñoo gën borom alal yi fuuf moo dàq sax lii waxu moom Abu Zayd yansur nag may xool yansuru ilee mu dema xool nazar mustajil comme xoolu ku réere li may wax nangu ko gëm bëggu ko sax déglu
wa ixdi mu di ma dumóoyu ixda al mutamahili kum dumóoyu ku négligé dara fala ma afrad bu ma ëppalee nag jéggi dayo fil asbati ci faral lil osbatil adabiyati mbooloom xam-xam ñu yëngu ci xam-xam xaali li mu ne sax noppil yow waroo wax yow wasma déglul min nii ba faxata nga comprendre yaquloona inna jamalal fata wa zinatuhu adabun rasix yaquloona gaayaak naan inna jamalal fata taaru nit ki wa zinatuhu ak sañ-seem adabun mooy xam-xam rasixun bu wóor waaye maa ngi lay xam ne wama in yazinu du sañ du rafet siwal moksiren lu ñu bari alal wa man ak koo xam ne taw du sóodatihi montagne cangam saami xon dafa kaw muy am tedd nga 100%. fa amal faqiru ki ñàkk moom alxursu mburu wal kaamix ak ñeex xayrun lahu moo gën ci moom meneen addi bi mu naan da jàng xam-xam de day wut xam-xam wa ay jamaalin ana ban taar lahu moom la am an yu xaali ñu ne moom kat addi bu ndeysaan boroom xam-xam la yu alim buy jàngale aw naa soon dégg na sax day taalif waaw léegi nag lan après suma xaala mu ne ma sa yetu dina leer lakk ci yow siqal la hëjjati dëgg suma wax ji waste naaratu hëjjati ak suma leeru lay wasir nañu continuer dem laa neeloo gàtt li wuñ jodan ci coona wala nastafa ximile ko wuñ jëxdan ngir dégg nga laa gàtt li wuñ jodan ci farlo wala nastafa ximile ko wuñ jëxdan ngir coona ngi son rek di dem xataa addanaa ba yóbbuñu asayru dox ba illaa xaryatin ci dëkk boo xam ni azaba sori na an hadi dëkk ba alxayru yiw dëkk bu yiw amu fa de lu baax bul ko fa sax sentu fa daxal naa ñu dugg dëkk ba leel irtiyaad ngir sàkku fu ñu ne ak lu ñu lekk wakilaa naa kenn ku nekk ñun ñaar moon fi mi ngi fëggut mi ne zaadi ndax des na yóbbal wala déet dañu yoroon lépp jeex na fa maa in balax naa jotuñoo àgg almahatta ca gaaraas ba wal mu naaxata mooy goorukaayu gileem yi almuxtata bari bu ñu lotti si kenn ku ne boo ñëwee fi nga goor la si gileem dañ la koy wax ne la fii la aw laqi naa jotuñu àgg sax lu dul leen daje naag ñun xulaamun benn xale bu góor boo xam lam yeblu àggul sax alxins majeur xale bu ndaw majeur rek de wa ala aatiqi yi nekk ci doq gi ci ndodd mi dex suñ benn sayu mat mooy taalibi bu taxani woon la ab taalibi da lañ dajal bu taxani fa xayyaahu daal di ko nuyu abu zeydin tahiyatal muslim comme nuyoo jullit nuyu bu sell wa saalahu mu laaj ko wifqatal mufhim comme laaju wifqatal mufhim comme laaju kuy déglee pour xale bi comprendre ni ñun ñi dañoo soxla ku ñu jàppale fa qaala wa amma tasalu xale ba ne ko ndog bi ne ko lan ngay laaj pa wa faqaka laahu yàlla na yàlla defal yàlla na la yàlla defal tawfiq di dëkk bi nga dugg graw ne de xaala abu zeyd ne ko mi ngi lakk ay jinaas nag nee ko ayu baaxu ndax dañuy jaay haahuna fii arotabu tàndarba ju tooy bil xotabi ci ay xutba xaala bi ne ko laa wallahi déedéet xaala mu nga mu ne ko walal balaxu di caaganu mbëndax mooy tàndarma ju xaay ju neex bil moolax ci xam-xam yi ñu xoromal xaal ma ne ko kallaa wallahi déedéet xaal ma ne ko wala samar du caaganu meññeenti garab bu neex bi samar ci gombalaan fanaane waxtaane xam-xam mu ne ko xëy haate jéggula xëy haate jamais wallahi lu ngay wax nii amul xaal ma ne ko wala asaay du caaganu laax bil xasaay di ñu bind la na ay xasida xaal ma ne ko uskut noppil afaakallahu yàlla na la yàlla defal jàmm xaala mu ne ko wala saraida du caaganu cere bil faraidi ci xam-xam yu raar xale ba ne ko ay nu yuzhab bi ko yow fu ñu la yóbbu yow de arsadakallaahu yàlla na la yàlla gindi xaala abu zayd ne ko wala daqiiq du caaganu fëriñ buñ mën a defaree mburu bil maana daqiiq ci maana yu saw yu neex yu làqu xaala mu ne ko dee nga xaale ba ne ko addi bàyyil an xaasa li ngay wax ni aslahakallahu yàlla na la yàlla réparé de yow mii de léegi nag wastala daal di neexlu abu zeydin te rajo asual yi tontontey laaj bi wal joobe ak tontu ba ni muy waxe ay jinaas xale bi di comprendre di ko tontu abu zeydin looloo ko neex wate kaayul ak nat min hazal jiraabi ci gafake bi
wala ma daal di gendeeku seetlu alxulaama xale bi ne an na sawta déggi bati noon xóot na affaire bi yombul de wasaxe paa bi su way tiinu ay as ceytaane la day laaj day jaay ne am na xam-xam naan di teel loolu la ma bëgg a wan ndonge bi ma wax loolu de fa qaala lahu xasbuka mu ne ko waaw doy na sëkk yaa sëkk yow paa xad araftu xam naa fànnaka ban façon nit nga yow wastabonte leerlu naa ne ànnaka naka yow waaw xaaral ma far noppi sax li mu doon wax àggali bi ko de léegi fa xus jàppal aljawaaba tont subrata mboole seen ci li nga doon laaj waxta fi bii te nga doyloo ko xubrat muy xam-xam dinaa la wax le am de ci dëkk bi nga ñëw de amma bi hadal makaan place bii nga ñëw dëkk bi fala yustara defu fi jënde ashiru way bi shaira ci dogo mu suuna jinaas rek ab wasi li doon làkk xale bee ko dàq làkk ay jinaas fala yustara ashiru bi shaira wala nasru du caagano wessar loo xam ne way bi nusaar ci ab cox wala xasus lu caagano ay histoire bi xusaasatin ci lelletuwe wala risaalu du caagano ab leetar bi xusaalatin ci pat addan wala xikmu luqmaan du caagano xam-xam yi yonti yàlla xam-xamu luqmaan bi luqmati ci benn tibb kese wala axbaarul malaahim du caagano xabaaru geer yi bi laxmatin ci benn dogu yàpp wa amma jiilu haza zamani génération jamono bii fu ma minhum amul ci ñoom man yamiixu koy maye isa siqalahu buñ ko tëggale almadiixu ay tagg wala man yu jiisu koy faye amu fi isa unsidalahu buñ ko woyele al arajiisu ay rajes wala man yoo xiisu koy xettile isa adrabahu bu ko kontaan loo alxadiisu waxtaan wala man yamiru koy xonte joxe dund amu fi wala annahu donte moom amirun buur la wa indahum dëkk bi gëm mooy anna masalal adibi misaalu boroom xam-xam ka rabil jadibi mi ngi mel ni taax mu bekkoor dara amu fa in lam tajul fekki dottiwul arab aca pàkk ba diimatun waame lam takkul loxoo du am xiimatun benn valeur wala daanu du ko jege sax bahimatu bàyyu may lu ñu fay wuti wakk saa naka noonu al adabu xam-xam de pour dëkk bi laay wax de xale bi nag suñu dëkk bi liñ gëm mooy in lam yaadul xam-xam bu fekkee doole lu ko nasbun alal fa dar soo jàng ko nasbun coono kese la lay jural waxas noo màng siina ko yaakaar ne am nga dara xasbun ay xeer dong la suma in sadar topp xale ba dem yaadoo di daw wala mu woon ma ginnaaw yax doo de woyantu woy taalu bi fa qaale li abu zeydin xaaris alim fi est-ce que xamoon ne ànnal adaba xam-xam xat baara lambu na wala wane nag ginnaaw al adbaara ginnaaw ansaaru ay gaay yi xam-xam gaay yi wan nañ xam-xam ginnaaw de ñi doon jàng xam-xam wane nañ ginnaaw de fa bootuloo ma daal di koy reconnaître bi xusnal basirata rafet a gis-gis nekk li mu doon wax yëpp dëgg la wasallamtum ma daal di jébbalu carrément bi xog mi daroori ci attee lor man ko il faut ma nangu li nga wax dëgg la maa ci tëg ba dëgg la fa xaal ma ne xoolal léegi daa naan na nga bàyyi nag al aana léegi nii minal misaa yi ay discussion yi nañ ko teg nee de waqut na nga xuus fii xadisil qisaa ci waxtaane àndaar lu ñu lekk dañuy dee de xiif nañ de wala na la wóor ne anal asja ay sajo baal yu noro yi ñu doon làkk nii laa tus bu man te regguloo man jaa ko xiif de fa ma tadd biiru xoolal nañ jéem a settantal fi maa ci loo xam ne yéen sax dina téye aramax suñu ndesitu dund lu ko may dañuy faatu nit bu lekko lay dee de xiif nañ de wayet fi mu fay alxaraka suñu takk-takku xiif fa xultulahu moo ne ko al amru mbir mi kay iléegi mi ngi ci sa loxo wa zimaamu berdong iléegi ci yow la jëm wa zimaamu berdong bi yeddee ki mi ngi sa loxo loo ci dox rek baax na fa xaal mu ne ma araali ma xalaat mooy antërëx na nga tayle say fak sa jaasi ji parce que jaasi boo ko tayle ñu lebal la xaalis léegi tos ba pour nga reggloo jaw fak sa biir war day faka ak sa ngan ko def ñu jënd maa yow ñu lekk ba suur fa naawel nii jox ma ko ba axam te nga xaar ma li an xalib pour mu ñëwaat illéegi ci yow bi maa indi loo xam talu taximu da nga ko mën a lump nga lekk fa
asant ma rafetal bi ci moom azana njort wa xalatuhu ma jox ko asay fa jaas di war rax na wax ko ñaat loo ko tayle rek baax na luñ mën a lekk rek fa maa labis nes tuuti rek an raki bu mu war a naaxati gëlëm nee na ma ngay wëri commerçant bu am xaalis pour mu tayle ko jaas yi war a fa na ndek yoo mabbu na lank na asidxa dëggu ga wastadaxta ak xaritooga fa makastuma sax ma leen ab diir ataraqabuhu di ko xaar su ma naxatu topp ma buur nag ata aqabuhu di ko topp fa kuntu waaye ma nekk ka ma nekk koo xam ne day asànk na alabana soowam soow fii say fi jamonoy cooroon ay waaye soow mu sedd jamonoy cooroon naanu loo ko ba mu yàq nga lu rëy xanaa xama ne soow piir boo ko naanee suba teel mu sedd daanaka doo mar ci bis bi nga sàggane ko yow mi man mi jox Abu Zeydin sama jaas ne ko mu tay la ko noonu laa def wala ma alqahu dajiwu mag Abu Zeydin maa ngi koy wëri de wala sayfu gisuma jaas ji Abu Zeydin dem na yoonam yóbbaale sama jaas noonu laa ñàkki wassalaamu aleykum wa rahmatullah